في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. waa Ndoye yow tey jaaxle woo si jàkka ji añ nga jaaxle ndax lan Ndoye yow xanaa dangaa seetluwul li ma seetlu tamit tey si fajar gi du asmay moo ñu doon jiite waa léegi nag ndax warul la jiite waa Ndoye nag yow loo gàtt xel nag war a xam ne asmay mii taasukat la woon ma may dem Gambie fii laa ko bàyyi muy taasu tey ma ñëw gis ko muy jiite si jàkka ji nekkate jommi amul heure njaga yéen ak nit da la nekk si la teguwul yéen topp si nit ki di ko xasaa di ko yedda ba nit ki changé tegu si yoon mais Ndoye loolu c'est normal nit ki bu nekkul si dëgg da nga koy teg si dëgg man mi bokkoon naa si ñu ko daan yedd hey waaw kon bi wet is yo problème waaw kon bi lan moo lañu problème ñi neexu ñoo sensibiliser de aw daa jóge si kii ñëw dal si kii maa ngi wax pareeguma waa borom café Touba aw nekk nañu la ooree ba heure bii ujjal sa café Touba teg ka fii ñi daa kaa jaay aw sa café Touba gi ka laa kaa jaay ñi dañoo woor de Fall xoolal sa yoon nekkul sama café Touba lijjantiwul sa yoon nekk avancé te am tawfeex a baña ka mooy yoon a ngi si kay mooy yoon a ngi si fukkaat juróom-ñaar borom café Touba xanaa ma ni man dawal chef de quartier la ma chef de quartier moo fi teg pour mën a sensibiliser waa koñ bi taaw yi la def nii bokkul si civilisation Fall xoolal avancé sama café Touba bi jotewul ak yow dara du pour yow te du pour waa koñ bi pour sama mbokku Baye Fall yi la Baye Fall kay meluña nii Baye Fall si yoonu yàlla la ñaa do dañaa julli la or la jàng alxuraan aw kay nel sa mbokki Baye Foo yi ay Baye Foo leen anjaga li wax kenn weddiw ko ak dëgg ga wér pii nga laa wax ak nit ba nekkul si yoon indi kaa dimbali waxtaan ak moom tekk si yoon bu baax wi waaye njaga yéen kaa defee moo baaxul njaga yéen dina fekk nit ka nekkul si yoon bu baax yéen dimbali ko ba tekk si yoon bu baax wi mu di si góorgóorlu yi war kaa encouragé doo leen ko encouragé di ko fàttali démbaam te loolu du yoon mais Ndoye man j'ai été surpris gis ko muy jiite si jàkka ji anjaga fi surpiration amu fi gis na ak nit ba nekkee si yoon bu baaxul ba ay nit dimbali ko ba tekk si yoon bu baax wi mu di si góorgóorlu dañ ko war a encouragé di ko soutenir jàppale ka waaye war leen kaa fàttali démbam ba pare njëkk si baala bu moment ñun si weeru koor la ñu nekk nañu bàyyi détails yi yàlla rek a xam kii baax Fall xoolal waat naa ko si jëmmi sëñ bi te xam nga man du ma fawee sëñ bi soo ma waxaatee bàyyi foo dinaa la yéen lu diis loo xam ne doo ko attan waaw Fall njëkk yaram dimbali ma rek lii de mën a kaay ñaan si jëmmi sëñ bi lemal sa table ba mu jekka u gaada sa tarmus u dem ba ngoon man na ko jotee u ñëwaat waa baax na Fall ak saa dinaa ko def si jëmmi sëñ bi أنت للعينين